في الأمة بذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد أحييكم بتحية الإسلامية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi di baalu àq tey baale àq di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer bu tedd bii nga xamante ne si lañ nekk di weeru koor. amaan nañ contentement bu baax a baax ci bokkaat bu ñu bokkaat ak yéen seen émission bii di keppaaru koor gi. noonu la ñuy ziyaare mbooleem xalifa général yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi waaye tamit di ñaan yàlla feebar bii nga xamante ne moo fi nekk di coronavirus yàlla na ko fi yàlla jële moom mi nga xamante ne moo ko fi indi te moom képp moom kenn moo ko fi mën a jële yàlla na ko fi yàlla yóbbu bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bii di keppaaru koor gi ñu fas yéene waxtaanee tolluwaayu jamono waaye fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy aaxiru zaman. tey nag ñu fas yéene àndaat ak Oustaz Babacar bi nga xamante ne saa su ne ñoo ngi ànd ci biir émission. Oustaz Babacar ñu bàyyi la nga daal di nuyoo mbokk téléspectateurs yi. alhamdulillahi rabbil alamin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. barakallah. allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tukhriju bina min zulumatil wahmi wa tukrimuna min nuril fahmi wa tulhimuni ma askala innaka ta'lam wala a'lamu wa anta allamu ghuyub. bokki julli ñi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara tey di leen maso bu baax ci tiis bi nga xam ne moom la yàlla wàccee suñu kaw di ñaan yàlla na ko fi yàlla jëlee te di leen ndokkeel ci weeru màgg bi di sëf ramadaanil mubaarak di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp li ci wàcc ay fadaa'il ci ay ngëneel yàlla buñ ci dara ump bi dee sallallahu alayhi wa sallam. barakallahu Oustaz Babacar nuyoo bi am na solo lool di ñaan yàlla rek li nga ñaan yàlla nangu ko te bu koy jëlee mu jëlee ko ci adduna bi yépp ndax adduna bi yépp bu fa jógee rek ci la ñuy soog a am jàmm. noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne moo nekk nii sama wet di Oustaz Mouhamed Ndiaye. Oustaz ñu ngi lay dalal ci plateau bi di keppaar koor gi. ok a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. barakallah. alhamdulillahi rabbil aalamiin. salaatu wa salaam ala saadiqil wa'dil amiin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. awada salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu. di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñuy seetaan seen bii di Infoline TV. di leen baalu xaq bu baax si weeru koor gi di ñaan yàlla leen yàlla boole baal ñu ñëpp. boo ko defee rek sa lay seen ngeen di lokkaat bi. barakallah nuyoo bi am na solo dañuy daal di def directement dugg ci biir émission bi tey ñi fas yéene waxtaanee tolluwaayu jamono. te tolluwaayu jamono ku ne xam nga ne dañoo nekk ci mujjug jamono. am màndarga yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ko. yaakaar naa tolloon na ci juróom benn fukki màndarga. dañ siy daal di indi rek ndax lépp du xaj ci biir émission. daat koy liñ ci am ñu doyloo ko ba beneen émission bu neexee yàlla. boo ko defee Oustaz Babacar dañ lay daal di bàyyi nga daal di dugal ci biir waxtaan bi tabaarakallah. waaw kay Oustaz Alaaji. baarakallah. ñu ngi bég bu baax di am kontaan bu baax ci thème bi nga xamante ni si moom nga ñu laaj pour ñu wax ci. mu mel ni rek yàqu jamono moom fi mu toll. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ci ay tegtal yu leer. te preuve yooyu mu joxe woon yëpp. boo xoolee gis boo dégloo dégg boo lambee daj. dëgg la ci preuve yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaxiru zaman. waaye nag ñu bañ a jàpp ni ci àdduna bi la. du ci àdduna bi ci nit ñi la. ndax ñu bëri dañuy xaw a juum ci côté boobu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tasubbu dëhra fa inna allaha huwa dëhru. yonent bi nee na bu leen ŋaññi jamono ndax yàlla mooy jamono. dëhru wa zamaanu. kon bu ñu nee bu leen ŋaññi jamono ndax yàlla mooy jamono kon bu ne àdduna bi
bi baaxul adduna bi dafa yàqu adduna bi nangam naam déet adduna bi ba fi nekkoon ci jamono si na xam moo fi nekkaat ba léegi kon lan moo tax adduna bi yàqu nit ñi la moo tax góor gu waxoon ne za zamanu aqbaqu zamani waaye nag li kasratil isyaani fii buldaani jamono ji gën a bon ci jamono yi la waaye nag ngir mooy yàlla gu bëri gi nit ñi dëkkee ci réew mi kon nit ñi bu adduna melee nii kon ci nit ñi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon ñeent ci benn xadis nii bu ngeen demee ba gis ko rek xam leen ni mujj jamono ñëw na mu ni isa kaan axiru zaman yarfa'u la arba'atu asyaa dëgg la ba mujj jamono di ñëw yàlla dafa yëkkati ñeenti yëf bi ci njëkk mooy yarfa'u la al barakatu min al ardi bi ñëwee mujj jamono yàlla dina wàccee barke ci suuf si te loolu da nga koy laaj baykat yi waaw masha Allah rabbi xam nga suuf barke bi mu daan am amatu ko kon loolu da lay wan ni kon mandarga boobu ñëw na bokk na ci tam yarfa'u la al adlu min al hukkaami yàlla dafa yëkkati lu ñuy wax maandu ci buur yi ci attekat yi boo xoolee attekat yi ñi ci maandu bëreetuñu waaw ñi maandu ci attekat ñi bëreetuñu kon loolu day wane ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal bi ñëw na waaye bokk na ci tamit yarfa'u la rahmatu min al qulubi bu ñu demee ba mujj jamono ñëw yàlla yëkkati yërmande ci xol yi maanaam xol yi dootu amati yërmande xam nga lu xew tey tim sa morom julit jël lu mu yor rey wala nga laaj ko lu mu yor joxu la nga rey ko ak yeneen demee di ku noonu maanaam kenn soppatul kenn xol yi àndatuñ tax si bu mu jemeen wa qulubum satta kenn ku ne yéenatoo sa morom jàmm loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon la tegtal bu nga demee ba gis ko xam ne mu jamono mu ngi ñëw te julit nag li mu bëggal boppam moom lay bëggal morom julitam waaye nga xool léegi safaan gi moo am kon yonent bi lu mu wax am na kon waaye ñeenteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy yarfa'u la alxayaa'u min nisaa'i bokk na ci yàlla yëkkati mooy bi ñu mujj jamono yàlla day yëkkati keesa si jigéen ñi keesa yàlla dina ko dindi ci jigéen ñi te xoolal léegi boo xoolee gis boo dégloo dégg boo lambee daj ci jigéen ñi ni ñuy soloo ak ni ñuy comportement ak ni ñuy waxee nga xool ak jamono ju njëkk ja ndax loolu ñoo yem ndax jamono yu njëkk ya dégg naa suñu mag ñi di wax ni bu jigéen ñi mosaan solo ba génn ngelaw gi ëpp seen sër yi sax seen catatànk yi feeñ sax ne dañu am keesa dootu ñu génn ci diiru semaine boobu ngir lan seen catatànk yi feeñ nga mu feeñ waaye boo génnee ci mbedd bi léegi nga xool lu gàtt lañ dee solal waaw boo xoolee gis loolu maanaam masha Allah rabbi loo xam ni taarkalla kenn xamul lu muy ndur kon loolu day waneen kon yénte bi kersa googu mu doon wax ci jigéen ñi yàlla suñu borom subhanahu wa taala jëlee na ko muy kersa jigéen ñi kenn amul kersa ci ni ñuy waxee ci ni ñuy solo ci ni ñuy comportement ci ni ñuy doxalee kon loolu mooy yénte bi sallallahu alayhi wasallam mandara gi nga xam ni moom la joxe woon ci wàllu mujj jamono masha Allah rabbi jërëjëf Oustaz Babacar yaakaar naa ne li nga duggee am na solo ndax sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick waxoon na ca Hamziya ba ne waxat xaala lil xayraati tusaabixu basaa'iruna fiya asadu ghasaan nee na ayatul alquran yi nga xamante ne mooy jàjju xol yi dafa mel ne nit ñi ay yooyu duñ ko muur ci seen kanam yi parce que ay yooyu dafa mel ni boo leen koy jàngal sax dañoo kaste seen xol yi sax amee dañ lay daal di bàyyi yow tamit nga daal di dugg ci biir émission bi dafa dal ok jërëjëf Alaaji di rafetlu bu baax question bi di kontaan bu baax tamit ci thème bi nga xam ne mu ngay waxtaan bi aaxul zaman mu mel ni aaxul zaman dañuy faral di wax naan ni buñ doon waxtaan fii ba suba mun naa ni thème bi du jeex ndaxte mandala gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ëpp ñu koy dund suñu jamono bokk na si xadis bi mu waxoon ni ngeen demee ba si mujjug jamono di ngeen faral di gis ay mbir bokk na ci mooy njaaloo dina bëri lool ci jamono ji mën na xam ne jamono ji nekk nii njaaloo moo gën a yomb nga tàng ndox naan dëgg la ndax buñ demee ba damay faral di wax ni ñaari bés gi ñii si àdduna yoo xam ne su ko yàlla seetee ëllëgee ba xiyaam dinañ dugg muy samedi soir ak 31 décembre dëgg la ndax ñu bëri bu 31 décembre jotee amuñu benn xalaat loolu dem njaaloo ji ñu bëri bu samedi soir jotee tamit ka zaale ka naka noonu te njaaloo nit ñi dañ ko xamul waaye bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moo gën a màgg ci bàkkaar yi te bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne pour yàlla jéggal ko jaamam yomb waaye ba tey tamit bokk na ci réer gi day bëri te jamono ji ku ne xam ne ni réer dafa bëri lool ci jamono ji ndax Sénégal ngay dégg ñu naan réew mi réewu jullit la dëgg la te ñu ëpp si jullit ñi xamuñu seen diine dama faral di wax ni boo jëloon sa micro taxaw si buntu jàkka ji waxuma la xale yi waxuma la jigéen ñi paa yi nga xam ne ñooy gàddu seen kurus dëgg la nga leen di laaj faratee njàpp ñaata la wala faratee julli ñaata la wala julli bu yàqu ni ñu koy defaree amaana ñu lay tontu bu dee fukki nit nga ko laaj benn nit moo lay tontu kon mu mel ne réer wasaaroo na ci jaww ji wasaaroo ci suuf si kenn jëfatul dara te yàlla tax dëgg la kenn jëfatul dara teg ko si xam-xam kon ñuy bàyyiloo xel nit ñi di xam ñun ay jullit lañ te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon dina jullit góor ak bu jigéen yëpp dafa war a sàkku xam-xam beneen bi tamit mooy dañuy xawal naan sàngara te ku ne xam ne ni sàngara si jamono yi ñu toll nii ñu ngi koy naan
li ñu koy naan ni dafa jéggi doyo te boo xoolee ñëpp ñu koy naan ay julli nañ boo demoon si baar bee boo tawee si buntu baar wala dugg ci biir di laajte ñi fa toog boo laajte ay Muhammad nga fay fekk ay Ibrahima ay Fatima te ay julli nañ te sàngara yàlla moo ko xaraamal waaw jamono bi ñu toll nii sàngara dafa mel ni dafa dagal ndax dañ koy jaayax si kaas azati kon ma mel ni dénkaan yi nga xam ne moo yéene sallallahu joxe woon si ëpp gis nañ ko waxoon nañ tamit bi demee ba mujj jamono xam-xam day néew borom xam-xam dañ leen néewal doole te ku na xam ne jamono ñu toll nii borom xam-xam ni leen néewal doole te ku ne gis ne fan yi ñu ne daare dañuy génnee ñoo ko daare delloo leen seen i kër loolu kenn bañu ko wante ni ngeen génnewee loolu jaaduwul ndaxte nit koo xam ne dafa jàng alxuraan yéen sallallahu alayhi wasallam nee na fa jël si nit ñi si nga xam ne moo jàng alxuraan wala di ko jàngale kon mën nañ jàpp ne sëriñ daare ñoo gën ci nit ñi kon nag bu ñu leen di génnee di leen delloo ndax feebar bu ñu leen di génnee si teggin ndax ay kilifa lañ waaw waru ñu leen di génnee ci anam boo xam ne jaaduwul kon bisa laa ñu ngi jégalu bu baax si guddal gi barakallah am na solo lool waaye mu mel ne Oustaz Babacar borom xam-xam it ci seen jëmmi bopp ñoom it am nañ si part de responsable bu rëy a rëy ndax sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick waxoon na ko ne woon na jamono jooju bu yegsee nit ñi daanaka li yàlla digle woon yëpp dañ koy daal di wëlbati changé waxin bi ay yàlla yu bëree bëri daanaka soppi nañ ko moom la waxoon ne taxallubul anda it diyaanaati xarrawum waxat zajaral baariu imaamu samanin sama i daal di waxaat ne la xëy naa zamanan laa yubaaluuna safwatan wa ma himmamoom ilal tuulil binaa in mu ne jamono jooju buñ fa eggee nit ñi faaleetuñu am bu sell ku nekk yaa ngi xool nooy def ba am alal ak noo ko mënti amee jamono jooju nga yaakaar ne lan mooy li waral loolu parce que sànq dugg nga si ndax nee nga bokk na si li ko waral dañoo nekk mu jug jamono kersa gi amatul njaaloo gi day tasaaroo li nga xamante ne sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick waxoon na ko si bëgg naa nga tamit nga ñëw ci décortiquer ne si bu baax a baax a baax macha allah Oustaz Alaaji Malick macha allah rabbi mu mel ni rek maanaam loolu rek mooy li am solo ci li mu wax maanaam responsabilité bu mag bi nga xamante ne si bokk na ci li yàq jamono ji bokk na ci yenn borom xam-xam dëgg la waaw am na ñoo xamante ne si wax dëgg yàlla dañoo waroon fay sax nit ñi nañ noppi benn yoon parce que am na ñoo xam ne yeewuñu wax ñu suñu genre yi waaye boo xoolee yooyu yëpp li seen xajmaloo ci xadis bi ci abiyaatam yi boo xoolee yëpp day dugg ci xadis yi nga xamante bi mu wax ni yëtti ala naasi zamanun la yabqa min al islami ila ismuhu wallahi lazim wala min al qur'ani illa rasmuhu yéen tamit nee na jamono jooju bu ñëwee qulubuhum xaribatun min al huda wa masajiduhum ghamiratun bi abdaani yéen tamit nee na jamono jooju boo koy xaar pour nga xàmmee ko sarru man tazallu minu samaa'u ulamaa'uhum lan moo tax mu ne min u taxruju fitnata wa ilayhi ta'ud allahu akbar xadis boobu rek maanaam ëmb na lii nga laaj yëpp mooy yéen dafa wax ni yëtti ala naasi zamanun la yabqa min al islami illa ismuhu xoolal foofu rek yéen tamit nee na dina ñëw sama xeet dina ñëw ci nit ñi jamono joo xam ne diine islam tur bi rek a fii nekk nañ càmbar loolu ñu xool ko jamono nga ñëw koo xam ne diine islam tur bi rek moo fay nekk waaye pour nga jëfe lu mel nga jëf ñun la lii nduru nag lu islam bëgg wala nga wax ñun la lii nduru nag lu islam bëgg yéen tamit sallallahu alayhi wasallam neen lu néew la ciy doon te boo xoolee léegi tur islam rek ngay dégg te islam mooy diine yàlla diine indallahi islam kon loolu bokk na ci li nga laajte waaye wala minal qur'ani ila rasmuhu yeneen bi nee na jamono ngi ñëw goo xam ni alxuraan dessin bi rek moo fay des alxuraan dessin bi rek moo fay des dootu amati benn barke yàlla moo wax ci alxuraan ne wa nunazzilu mina alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahmatun yàlla nee na wàcceel naa ci alxuraan loo xam ni saafara la yërmande la ci lépp ci xolu jullit ñi léegi nag nga jël aay ñu la aay bi lii lay faj nga jëfandikoo ko doo gis loolu gisoo njëriñ ngay jàng alxuraan ñu la alxuraan boo ko jàng nii nga war a mel nii nga war a mel nga jàng alxuraan ba ni ar ba mokkal ko di tafu nit ñi waaw di def yi fu njublan nga seet loolu kon waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ndax Jibril sallallahu alayhi wa sallam ñëw na 24 000 fois ci Seydina Muhammad yoon bu mujjee ñëw Seydina Muhammad yéen def ni ko ndax di nga ñëwaat sama ginnaaw mu ne ko dinaa fi ñëwaat fukki yoon yéen ni ko loo fiy def mu ne ko dama fiy jëlee fukki yëf min ba'dihi naazilun yaa an fa yarfa waa yaa qul fasaadul xalqi wal xuqami ñu Seydi Hadji Malick fukki yooyu ban ak ban la mu ne yumnun wa xubbun wa rahmun ma'adinun waqaya sabrun wa su'dun saxal qur'an bi salami waaye li ñu dugal foofu la muy qur'an yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril bu fi ñëwee bokk na ci li mu fiy jël sama ginnaaw barke alxuraan kon nga gis ne alxuraan ñi ñaa ngi koy jàng waaye barke bi fi mu toll nii amatul ndax barke bi yàlla yéegal na ko ndax nit day jàng alxuraan ngir alal nit day jàng alxuraan ngir daraja nit day jàng alxuraan ngir martaba doo ko jàng ngir te yàlla rek tax su boobaa barke alxuraan yàlla ni comme xamoo leen nag li ma leen indil ma yéega barke ba kon yéen bi sallallahu alayhi wa sallam jamono gi ñëw goo xam ne alxuraan
dessin yi rek nga fay des. dëgg la. nee na xulubuhum xaribatu minal huda. dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. jamono wi ñëw goo xam ni jullit ñi seen xol yi. nee na dafa ràpp ci tumuraanke. dëgg la dafa tumuraanke maanaam xol yi doo dugg benn benn xol gis fa gëm yàlla dëgg. gis fa njub dëgg ci biir xol yi. maanaam xol yi daal gëm yàlla da cay wàññeeku. waaye wa masaajiduhum amiratun bi abdaani. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li ñu xamee jamono jooju. nee na seen jàkka yi seen yaram rek ñoo koy dundal. dëgg la te jàkka nag yaram de soxlawul dundal yaram donc ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ñan ñuy dundal jàkka innama yu'ammaru masajida allahi man amana billahi wa yawmil akhir wa iqama salata wa lam yaxsa illa allah yàlla li fa asa ulaika an yakunu min al muhtadina ñi ñuy dundal jàkka da ngay gëm yàlla gëm yenente bi gëm bis bu mujj ba te doo ragal ku dul suñu borom subhanahu wa taala boo ko defee bokk ñuy dundal jàkka léegi nag donc dañuy toog ci jàkka ya di waxtaane wàllu adduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko di toog ci jàkka yi di dugg ci débat yoo xam ne waruñu fa woon dugg ñëw ci jàkka ngir xuloo ñëw ci jàkka ngir imam laa damaa war a jiite déedéet jàkk boo fay ñëw da nga fay ñëw ngir lan damay joxe fard suñ bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko santaane macha allahu rabbi kon loolu bokk na ci yent bi sallallahu alayhi wasallam wax waaye fi may daanalee rek te yent bi wax ko mu ni jamono jooju ñi gën a bon ci ñu asamaan si di tiim borom xam-xam yi lay doon akbar kon li nga wax foofu rek mooy ñëw ci borom xam-xam yi feeñ ci bu baax a baax sarru man tazallu minhu sama ulamaahum ñu gën a bon ci ñu asamaan si di tiim jamono jooju yéen def na borom xam-xam yi la ñu yéen tey pour lan ndax borom xam dañoo jàng ba xam mu ni min u taxrujul fitnata wa ilay ndax fitna yi ci ñoom lay jóge wala bu jógul ci ñoom tamit dina dellu ci ñoom ñooy taal fitna yi ñoom borom xam-xam yooyu borom xam-xam ne yàlla ci yàlla musal sax laaj ma barakallahu yaakaar naa ne li nga wax am na solo lool bu ko defee Serigne Amay Ndiaye dañ lay daal di bàyyi rek nga daal di ñu décortiquer tuuti ndax sànq yaa ne wa kasratul jëli ma al xiyaana réer gi day bari ànd ki wor loolu bëgg naa nga ñëw si bu baax a baax leeral ko mbokk téléspectateur yi seetaan émission bi di Keppaar Koor gi taxadal ok jërëjëf Oustaz Mor xam naa damay sof sama wax rek fii Oustaz Babacar daanele muy li nga xam ni moo waral réer gi bëri ci jullit ñi di ñàkk a yitteel li nga xam ne mooy diine islam ndax damay faral di wax ni boo amee sa doom muy jullit bu juddee ko tuddee ko turu jullit da nga war a yóbbu mu jàng alxuraan même bu dee na nga yóbbu mu jàng école kenn newul école baaxul waaye jullit dafa war a jàng alxuraan mu njëkk si dëndam su demee jàng école moo xam su demee continuer jàng alxuraan moo xam ndaxte bu ñu yoroon suñu doom ñi nga xam ne noonu la yàlla jàngalee yonent bi digal ñu ko ñore ko jullit ñi bu ñu ko yore woon suñuy doom yaakaar naa ni yàqu gi nga xam ne moo bëri si jamono ji yaakaar naa dina gën a wàññeeku atamit aaxiru zaman boo seetloo jamono ji moo changé waaye nit ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi ndax boo xoolee jamono ji léegi li nga xam ni moo mën a yàq ni dafa bari ndax alaaji da ngay seetlu ku ne suñu am na téléphone portable te ku ne am na connexion da ngay xool da ngay nekk si WhatsApp ñëpp dañuy daal da ngay nekk si WhatsApp ba mu guddi nga taara julli fajar bëri si ñoo xam ne su weeru koor ñëwee dañuy njëkkante naafile te xamuñu ni naafile du farata julli yow gi ngay yeewu julli fajar loolu mooy farata ci yow dëgg la te buñ toppee li nga xam ne moom lañu tubaab bi indil muy téléfilm yi nga xam ne moo nekk ci télé bi nga xam ne jëriñu ñuy dara day yàq xale yi ndax Sénégal nga gis weeru koor damay faral di wax ni suñu mbokk chrétien yi dama leen naw ci benn côté ndax ñoom seen koor su ñëwee doo leen gis seen théâtre kat yi nekk seen di fowee seen diine ji wala di fowee seen koor parce que ñi nga xam ñu ay jullit ñu gëm yàlla gëm alxuraan gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu am koor yàlla ak yàlla li mu wax si weeru koor mu ne namu saayim ibadatul yoo xam ne nga woor ko tëdd nelaw yàlla bi ne la tiyaa ngay tudd yàlla ñu koy ful nga jàng alxuraan ñu koy ful nga jël si yonent bi ñu koy ful nga bàyyi temps boobu yëpp dem toog di ko seetaan si film boo xam ni jàngawuloo daray koor jàngawuloo dara sa diine loolu di wàññi darajay diine di lekk si bëccëgu weeru koor di naan si bëccëgu weeru koor di wane jigéen ñoo xam ne dañuy sol loo xam ne méngoowul ak solu islam loolu di gën a yàq xale yi si dëkk bi ci la bokk damay faral di wax naan daal ñi nga xam ne ay jullit nañ dañuy jël suñuy doom jàngale alxuraan ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam ne woon badal islaamu aribun wa sayudu kama bada nee na fotubaali xurabaay diine islam ba muy commencé fanweeri nit ak juróom-ñeent ñu gëmoon dañu ñoon làqatu di julli ne diine ñu meloon nag léegi boo xoolee àdduna bi ñi si ëpp ay julli lañ waaye diine ji mënul am gëdd gi mu war a am si àdduna bi loolu nag li ko waral mooy ñàkk a booloo gi nga xam ne julli ñi ñàkk nañ ko booloo ak ñàkk gëm gi nga xam ne ñàkk nañ ko gëm suñu diine nga xam ne mooy islam kon alaaji maa ngi jégal bu baax si kàddu yi salaam barakallah mu mel ne ñu ngi signal ne waxtu bi ñu amoon jege si na xam naa rek bu ko defee dañuy daal di tàggoog mbokk téléspectateurs yi ndax sànq am na loo dugg lu am solo te bëgg naa ñu ñëw si ndax
jamono jii ñu nekk fi problème yi waroon na réglé woo foofu la problème yi di génnee mooy si jàkka yi xam naa ne dinañ ñëwaat beneen jotaay insha allah daal di décortiquer loolu bu ko defee amaan nañ contentement bu baax a baax Oustaz Ahmed dañ lay daal di bàyyi nga daal di tàggoog mbokk téléspectateurs yi ok Alaye Seck ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu bu baax invitation bi nga xam ne moo ñu invité fii di ñaan yàlla koor yi nga xam ne moom lañ nekk yàlla nañu yàlla nangul suñu yàlla nangul suñu koor ndaxte weeru koor daa am ñett yoo xam ne moom lay liggéey ci nit benn mooy sa ruux ak sa xol ak sa xol bi nga xam ne sa xel bi nga xam ne si ngay xaar li ngay jaamu yàlla ñett yooyu ñu ngi ñaan yàlla su weeru koor bi jàllee lépp lu ci nekkoon sa lu ñaaw yàlla na ko yàlla raxas weer bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi yàlla na ko yàlla jël barke weeru koor bi asalaamaaleykum barakallahu tàggatoo bi am na solo Oustaz Babacar ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo mbokk téléspectateurs yi waaw kay Oustaz Alaaji Malick ñu ngi kontaan bu baax di bég bu baax ci émission bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla nangu ko yàlla yàlla boole ci muy nangu bi jaay sallallahu alayhi wa sallam di sant di gërëm rek suñu waajur suñu baay Mouhamadou Fall mi nga xam ne moo ñu formé ci lii di ko sant bu baax di ko gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla yokk fanam waaye di nuyu tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp dañu suivre ñëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nanguñu suñu koor nanguñu suñu jaamu yàlla bu ñu xiif neen yàlla bu ñu mag neen di jeex sallallahu alayhi wa sallam barakallahu tàggatoo bi am na solo dañ amoon ci waxtu moo jeex xam naa rek di profito di nuyu ñenn ñi nga xamante ne mënuñoo tudd ñëpp di nuyu bu baax a baax Oustaz Mohamed Ndiaye mu ginnaaw ba ñu nuyoo suñuy ñaari wayjur waaye du nuyu bu baax a baax Aliou nekk ba France maa ngi koy nuyu di ziar bu baax a baax Modou Dabo nekk ba Ziguinchor di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi doon suivre émission bi xam na dinañ ñëwaat eggale tam bi nga xamante ne moom lañ tàmmali woon di wax ne wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu بذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الله